Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla ngir dab seen bànneex. leeru jamono ngeen fi dégloo xibaaru suba si 99.0 yegg si nañu ci ñaareelu xaaju xibaar yi ñu am yéene jukkil leen la gën a fës ci xeetu yéenekaay Walfadjri quotidien ci xëtam bu njëkk dellusiwaat na ci analogique ma ñu war a yóbbu ca numérique yéenekaay bi ne jéego yooyu le Sénégal dina ko daloo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum 2015 lay doon bu ñu sukkandikoo ci Walfadjri quotidien mu ngi ñuy xibaar ne an la soppeeku déggantaan ci mbir moomule bokk na ci lan moo cay taxawaay nguur gi ak lam cay gañe ban jureef la mun a am ci njeexital mu ñeel askan wi maanaam way jëfandiku yi consommateurs yi Walfadjri quotidien jox kàddu Amadou Top ma jiite comité national exécutif maanaam kuréel googe nga xamante ne moom la ñu duppee content te muy gàlloo war a saytu liggéey googe nga xamante ne dañ ko jëlee ca analogique yóbbu ko ca télévision numérique moom Amadou Top xamle ne lu sooke jafe-jafe coow li tàmbale am ñàkk déggoog ñàkk waxtaan doon lu ko sooke la mu xamle ci liggéey boobu lee ne du RTS rek mooy aakimoo lépp maanaam RTS mooy yem ak yeneen télévision yi dellusiwaat na ci tamit ca ñam ca jota waxtaanal réewum France ak Norvège moom Amadou Top ay leeral ci Walfadjri quotidien La Tribune ci xatam bu njëkk dellusiwaat na ca nañuy sayto aéroportu Sénégal yéen cabinet Pape Mayel Diop ma jiite ADS ci jamono ji ña ngay sàkku ci moom mu fay lu toll ci 476 millions ci suñu koppar moom la war a fay société bi di ABS may yëngu ci wàllu transport foofee ci aéroport ba yéen kab di ñu xibaar compte ADS sax jot nañ ko bloqué ci jamono ji l'observateur ci xatam bu njëkk fa la xëy amal atterrissage ci aéroport international Léopold Sédar Senghor mi ñu ne xeex bangoog tàmbali na dox ci diggante ADS ak ABS yéen kab di ñu xibaar ne bu ñu moyul wàllu transport dem ak dikk mu naam gàllankoor ca googule aéroport international Léopold Sédar Senghor bu dee ABS moom ma ngay sàkku daanaka lu toll ci benn milliard moom lay sàkku ci ADS l'observateur ma nga ca kasob Rebeuss ma ñu ne Luc Nicolaï fanaanu fa démb lañ ko fa jële yóbbu ko ca kasob Thiès gamuy ne ci jamono ji yéen cabinet fa lay jeexale juróom-ñeenti weer ya ko dese ca Ndungu Siin lépp nag ngir mun a jege Luc Nicolaï ak njabootam ma ne ca Mbuur l'observateur moo ñu ko yeggee ci xatam bu njëkk la si xëtam bu njëkk des ci mbirum yoon ak avocat ma ñu ne yoon daan na ko benn atu kaso ak mandat d'arrêt gañu ji ba jëme ci moom yéen cabinet avocat moomule maître Ibrahima Mbodj lay wuyoo lañ koy toppee di jalgati koppar toll na ci juróom benn fukki million ak juróom yañu ne moom la jalgati ca société bi di DMSA yéene cabinet lañ koy toppee ci yoon bokk na ci xaalis goo xamante ne war na ko caa fay toll na ci 85 millions las moo ñu ko yeggee ci xatam bu njëkk le populaire ma nga ca kasob camp pénal ne fa lay yeewoo moom Aïda Ndiong ma yoon ne ci tànkam lañ koy toppee di jalgati moomalu askan wi toll na ci 47 milliards bu ñu sukkandiko ci procureur de la république mi ko xamle yàggul Aïda Ndiong la mu xamal ay visiteur am maanaam ñene woon ca kasob camp pénal ni ki démb Aïda Ndiong na waxtaan ak ñoom ci googule dossier xamle lañ koy tuumaal ci koppar lu bari ci koppar yooyu le doonul ki ko moom Aïda Ndiong xamle ne wax dina jot te dina wax ne bu ñu mooy yuuxu mun na jibe fuñ ko foogewul Aïda Ndiong ne maanaam jëflante naak ay kilifa ci nguurug Macky Sall maanaam seq naa ko ñoom teranga noonu la ko le populaire xamle ci xatam bu njëkk enquête dellusiwaat na enquête bu yaatu ga nga xamante ne moo tukkee ci Forum Civil yéen a di ñu xibaar ne ba tey ger gaa ngi fi rawatina xuus na lool ca société civile buñ ko xayma toll na ci 62% maanaam téeméer boo jël juróom benn fukk ak ñaar enquête moo ñu ko yëggee ci xatam bu njëkk ne dossier jawriñ ga woon ca nguurug Abdoulaye Wade Bamba Ndiaye yo dossier am teeri na ca loxoy procureur ma ca war a addu lañ koy toppee di jalgati mbirum visa ca nguurug Soppi yéen kabi di do quotidien dellusiwaat na ci njiitu réew mi Macky Sall ak lu ñeel projet de loi ga ñu fas yéene amal jëm ci modification yeesalaat ak soppi code des marchés publics doon lu yitteel njiitu réew mi Macky Sall ci jamono ji mu ngi ci le quotidien direct info direct la def ba ca tolluwaay réew mi
jàpp ne jafe-jafe askan wi rek la gane ci Sénégal ci nguuru Macky Sall bokk na ci njàng meek njàngale mi ñàkkum kaaraange geek jafe-jafe am ci paj mi jafe-jafe yi nga xamante ne moo am ci mbirum courant beek leneen ak leneen doon lu sooke tey askan wi tàmbalee ñaxtu laaj sampu ci Direct Info ndax Macky Sall mën na cee génnam déet Direct Info moo ñu ko yeggee ci xatam bu njëkk réew mi quotidien réewum Sénégal ma ngay waajal élection locale 2014 waaye nag coow tàmbale na am ci parti APR bu njiitu réew mi Macky Sall xicco xiiro ak ngaayo bacane yéeni kaa bi ñu fàttali ne bu moyul APR mun na daj la PDS dajoon ci élection locale 2009 ndax seen xiiroog ngaayo moo sooke woon PDS la jiit yooyu la wote réew mi quotidien moo ñu ko yeggee ci xatam bu njëkk acte 3 de la décentralisation ñii di élus locaux yi ne kontaanuñ ci benn yoon njortu ne googule acte 3 de la décentralisation la ko tax a jóg mooy far région yi Abdoulaye Baldé ma jiite kuréel gaboot meeru Dakar jot nañ ci addu ci biir yéenekaay bi vérité du jour amal gëstu bu yaatu ci diggante Ousmane Tanor Dieng ma jiite parti socialiste ak Khalifa Sall ma ne ca géew parti socialiste jiite mairie bu Dakar Cheikh Sadibou Sey mi doon secrétaire permanent bu parti socialiste gis ne amul benn jafe-jafe gu dox diggante Khalifa Sall ak Ousmane Tanor Dieng Mohamed Gaye di politologue la mu jàngatee ci doxalinu Khalifa Sall moo di ne daal Khalifa Sall warul waajal élection 2017 ngir mun a falu président waaye nag Sall mun a waajal élection 2022 noonu la ko vérité du jour xamle ci xatam bu njëkk Le Soleil ma nga ci wàllu koom-koom dellusiwaat na ci jéego ak taxawaayu banque islamique de développement ma Aminata Touré rafetlu liggéeyam delluwaat na ci ne lu toll ci juróom-ñaar fukki milliards ak ñaar lañ ci fas yéene dugal ci mbirum mbéy mi ak assainissement ak lu jëm ci wàllu dëkkuwaay noonu la ko jawriñ gi xamle ci Le Soleil ay kàddoom ci stade yéenekaay Salif Diaw international bi gaynde bi dellusiwaat ci Ndakaaru ngan fay amal janoom ak taskatu xibaar yi la mu jàpp moom Salif Diaw moo di ne daal Mohamed Jammeh la gis ne daal mooy ku ko mun a wutu ca poste ga mu doon football ci équipe nationale noonu la ko Salif Diaw xamle ci stade yéenekaay mooy ganuk yéenekaay bi di waa sport ci xëtam bu njëkk Salif Diaw ne la ko yitteel mooy wutu Alain Giresse ci bopp équipe nationale maanaam da ci jamono ji ma ngay waaja amal tàggatu xeltu formation ci wàllub métier mais entraîneur doon lu ko yitteel na bëgg na bés ñëw mu jiite équipe nationale Mohamed Jammeh nag la xamle ne mun na ko wutu ca postam ne ndem am na jafe-jafe waaye nag Mohamed Jammeh footballeur la gu xarañ noonu la ko Salif Diaw xamle ci biir yéenekaay bi di wax sport suñu lamb des ci wàllu sport tàggat yaram Modou Lo Eumeu Sène combat gàngoog yéenekaay bi di ñu xibaar ne tey laaj sampu na Modou Lo ndax mun na tiital Eumeu Sène laaj gàngoog sampu ci biir yéenekaay bi di suñu lamb yéenekaay bi ne ka dem ca Yoff wala unité 10 fa Modou Lo dëkk ci jamono ji nelawatuñu lu bari ci ay ndaw ña ngay fanaanoo di ataaya ngir mun a waajal googule combat ci combat googule lañu fas yéene gàttoog yéen ci xeetu yéenekaay yi lu jiw a jeexul jógu fa